instant bi nii moom xoolal dama pare pour wax xoli xew quoi. waaw loolu rek. non saa yi léegi am lu mu bëgg quoi Pape ñu waxtaan entre xarit ak xarit quoi. ma ñaan la benn affaire te yàlla rek tax mooy nga bàyyi booy bi mu dem nga dem. waaye ban bàyyi. comme que baatu dama laa nopp mënoo ko wax booy bi Pape libéré booy bi mu dem nga am jàmm ñëpp am jàmm. yow xanaa déggoo li ma la wax. libéré ko mu dem Pape. déggoo li ma la wax. yow nee naa la instant yi mat na fu mu toll nii dama décidé. xam nga keroog dañu daje ma naan ko yow si 10 jours ma jël la yow xoolal man nekkatuma si yooyu ay jours yi mooy 8 ak ay nangam ak nangam dama pare instant bi xoolal gis ko moo tee moo xolim ko bëgg a wax. yow booy si boo de. dégg nga nga ne da nga jours yi mooy la. non loolu dafa am lu ko waraloon quoi xam nga daa am lu taxoon quoi yaa ngi fil loolu la quoi mais xam nga mais instant bi nii mat na. sooy doo wax booy bi dama laa nopp mu jeex ñaata weer nga topp xale bi Pape mënoo ko jël ñaata weer. buy kon def naa ay weer ni foofu nga toll yow man comme démb si man. yow foofu nga toll. léegi da nga koy jël quoi jeex na léegi. non instant yi mat na gis ko moo tee moo xooli mu ko bëgg a wax. wóor na waaw léegi xam nga ñuy def comme léegi da nga am fit quoi xam nga kan moo la may fit ko mais. gis nga waaw léegi da ngay def leen. oui ngeen dajee tegal ko mu jeex quoi nga jël li ngay jël mu jël li muy jël kenn ku ne dem sa yoon bàyyi nga noppalu mu noppalu topp bi yàgg na quoi nee ko dama laa nopp mu jeex. oui. tey bandi di ko wax. non man na. gëm naa loolu naa la xamal leen de boo ko jëlul de sama loxo yi lay mujjee. loxo yan. leer laa la wax loxo yan yow. sama xaritoog yow nag fii la nar a dakkee ma bala àdduna ak alaxira. suñu xaritoo maa yow fii lay yem ma bala àdduna ak alaxira yow man xaw ma ko daje. maaleykum salaam. waaw. oui ça va na. oui mais ça va. ma pardon waay. ci bandi. ay. ça va kay oui non nice ça va oui xam nga bon dama soxla woon quoi oui xam nga rek waaw instant bi dama bëggoon ñu waxtaan quoi xam nga parce que instant bi xam nga xaar bi yàgg na trop quoi waaw yaa gën a xam nga rek même instant bi mën naa ni bu doon rënk la ñor na quoi waaw ñor na xam waaw yaa gën a xam nga rek oui xam nga mooy xale bu jigéen boobu ñëwoon sa kër quoi doon la wax naa la magam bi dafa la gis bëgg la quoi xam nga dafa la bëgg soxna quoi oui xam nga rek kooku dama bëgg nga ne ko mu xaar quoi waaw xaar waaw parce que xam nga waaw jiitu si jàkka xam nga rek waaw jiitu si jàkka waaw moo lay tax a doon imam quoi waaye. oh my god. ne woo xaar xam nga rek. Pape kon yow yaa ngi bàyyi loolu xel Pape man loolu moom franchement kiiw ma ci parce que wóorul. waaw non man comprendre naa man sim naa na ko war de xam naa ni yow moom xam nga mooy loolu quoi boo xasee joxe sa kàddu moom xam nga rek jeex na quoi dootoo nangul kenn quoi. ban kàddu xoolal man maa ngi dem parce que ah yaa ngi dem waaw ok waaw ok. oui. lii yomb na fa ay tey sama ko fay mais j'espère que en suuf li ngay génnee quoi. oui léegi cool na. waaw cool na waaw cool na. waaw wax nga ko dama laa nopp. waaw booy loolu rek moo ma dese woon quoi. loolu rek moo ma dese woon quoi xoolal dama dem bëgg koy wax rek xam nga booy bi après mu ne ma damay dem quoi xam nga moom tam dafay yàkkamti quoi du taxaw may moom ma wax li ma bëgg a wax quoi xam nga ooy. kon Pape waxoo booy bi dama laa nopp waxoo ko. dama dem bëgg koy wax rek mu ne ma après damay dem quoi xam nga rek ooy. Pape waxoo ko dama laa nopp. loolu moo si desoon ooy. Hey, fire! foo ne.